النبي والرسول لمن الذي جاد بسود. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وآله المستكملين الصرفا. maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla, di julli, di sëlmal ci Moustapha ak ñoñam. ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wii, weer wu màgg wii, weer wu barkeel wii te mooy weeru gàmmu nga xam ne weer la waw ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama feeñ. kon ñoo ngi ciy ndokkeel julit ñëpp, fas yéene ànd ak yéen nag ci jataay bi di yóbbalu gàmmu. ñu di ci wax lu jëm ci gàmmu. tey nag dañoo fas yéene ànd ak yéen ci xukmul ihtifaali bil mawlidi nabawi, atteb gàmmu. waxtaan wi nii la nar a tëddee, li ci boroom xam-xam yi wax sunu kemtulaay kàttan lu ñu ci waxtu may danañ ko ci indi, te it fas yéene indi version yépp. kon boroom xam-xam yi dañoo wuute ci àtte gàmmu, am ñu ko ŋàññi, am ñu ko rafetlu. am na lenn ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne gàmmu bid'atun muharrama, bidaa bu araam la. am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu ko wax. ñoom it fañ sukkandikoo ne bidaa la, kenn waru koo def, mooy dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama musta gàmm, saxaaba ya ñoom itam musuñoo gàmm, attaabi'oona yi ña topp ca saxaaba ya musuñoo gàmm. kon gàmm bidaa bu ñaaw la, lu araam la, dañ ko war a sib, boo xam ne te bépp bidaa réer la, te bépp réer sawara lay jëme nit ki. kullu bid'atun dalaala wa kullu dalaalatin fi naari. kon am na ci lenn ci boroom xam-xam yi ñoom loola lañ ci wax, mooy ne bidaa bu ñaawa ñaaw la, lu ñu sos la, yonent bi xamu ko woon, defu ko, saxaaba yi defuñu ko, ña topp ci ñoom defuñu ko. ñuy wax rek jaxasoo góor beeg jigéen beeg ak yi koy xaw ak yu demeek ñoom. am na ci sax ñu àgg ba ne ñi ko njëkk sos mooy alfatimi yoona ci 6e siècle ci lenn ca yu boroom xam-xam yi wax. kon am na benn xaaj ci boroom xam-xam yi dañoo gis ne gàmm bidaa la, kenn waru koo def. yonent bi musu koo def, saxaaba yi musuñu koo def, taabi'oon yi musuñu koo def. waaye am na ci lenn ci boroom xam-xam yi ñoom itam, lu ma fi wax rek damay nettali lu nit wax. kon lenn ci boroom xam-xam yi nee nañu am na ñu wax ne donte yonent bi defu ko woon, saxaaba yi defuñu ko woon, waaye jëmmi gàmm wutuwut ak alxuraan, wutuwut ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wutuwut ak ijmaahul muslimin. wax gi ñu wax ne salaf yi musuñu ko def, saxaaba yi musuñu ko def, yonent musu ko def, lu wér la.
am nu ñu wax loolu. léegi am nañu wax ne ma uhdisa wa xaalafa kitaaban aw sunnatan aw ijmaahan aw asaran fa huwa al bid'atu dalaala lépp luñ sos mu wuuteeg alxuraan wuuteeg sunna wuuteeg dëpp ak borom xam yi loolu mooy al bid'atu dalaala waaye lépp luñ sos te wuut ak yooyu loolu mooy biddaa bu rafet. kon am na ñoo xam ne noonu lañ ko gisee am na ñoo xam ne ñoom noonu lañ ko gisee am na ñoo xam ne ñoo xam ne gàmmu mi ngi bokk ci jëf yu baax yi nga xam ne bokk ci topp yàlla yi gën a màgg ndax mooy wane sa mbégte ak sa segere ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. am nañu ne gàmmkat day tegtale sa sopp ak sa màggal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bëkki moom di sant yàlla ci xéewal googu nga xam ne mooy Seydina Muhammad nga xam ne mooy ar rahmatul muhtaat bu ko defee ñooñu xof àngal boobu ñu ko xool ñu ne amrun mustahabun masro mbir muñ sopp la. am na ñoo xam ne noonu lañ ko gisee waaye nag nee nañ dañuy jublu ci gàmm ñoom ñi wax ne am luñ sopp la mooy nga gàmmee ko nii nit ñi dajaloo di tudd yàlla di jàng tagg yiñ tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ñam di sarxe wala woor wala taxaw di julli wala feeñal sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñal sa cofeel ci bis bi nga xam ne ci la ñëw àddina. kon mi ngi noonu am na ñoo xam ne noonu lañ ko gisee am na ñoo xam ne moom loolu mooy seen gis-gis ci gàmmu. kon gàmmu mi ngi noonu am na ñu ko ñu wax ne bidaa la bidaa bu ñaaw kenn waru ko def am na ñu gis ne amrun mustahab la ñi wax ne waruñu ko def ñi ngi wax ne yonent bi musu ko def saxaaba yi musu ko def taabixoon yi musuñu ko def ñu wax ne ci dawlatul Faatimi yoona lañ ko tàmbali waaye am na ñu wax ne ki njëkk gàmmu mooy saaxibu irbil malikul musaffar abu sahid ibnu zeynuddin am na ñu wax ne moom moo njëkk gàmmu moom nag sunniyul masab la bokkul ci Fatimi ne ci lenn ci version yi la kon am na ñoo xam ne Fatimi yoon ñoo njëkk a gàmm waaye am na ñoo xam ne irbil mii la irbil mii nga xam ne wax nañ ne moo njëkk a gàmmu boo demee ci ibnu kasir ci taarixam boobu indi na ko fa wane jàmbaaram wane ko am xel la woon wane ko maanu la woon wax ne daana dépensé alal ji bare ci gàmm ci leele ci sarxe ku delluwaat foofu da nga ko fa gis mu ne ku dem foofu da nga ko fa gis waaye ibnu alxaafis ibnu xajar nee na cosaanal jëfi gàmmu maam bi daa la toxaluñ kenn ci salafu saalih ci ñetti siècle yu njëkk yi ne def nañ ko yonent bi defu ko sahaaba yi defu ko ña topp ca taabi xam ne topp defuñu ko mu ne waaye teewul loolu yëpp nag am na ay rafet yu fi nekk waaye am na safaanut bu ci nekk mu ne ku fexee nag rafet yi ci nekk nga jël ko te moytane ko ya ca safaanu kon day nekk bidaa bu rafet loolu ibnu xajar wax ibnu xajar sax dem na ba ne mën naa sax génne cosaan lu wóor lu sax ci sunna ñu mën caa sukkandiku ci gàmm te loolu mooy xadis boo xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari yi ñëw ci saxiixu muslim
muy hadis boo xam ne muttafaqun alayhi la mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk yahud yi di woor bisu tamxarit mu laaj leen ñu ne ko bis bii ca la yàlla labaloon Firawna bis bii ca la yàlla muccaloon Muusa ñu di ko woor ngir sant yàlla yonent bi ne ko kon ñun ñoo gën a yey ci yéen Muusa yonent bi woor ko digal ñu woor ko Ibnu Hajar nee na kon mën nañoo sukkandikoo ci lii jële ci bind ne sant yàlla ci lu yàlla xéewale woon ci bis bu précis bis boo xam ne yàlla dala cay jox xéewal bis boo xam ne yàlla dala cay jañal lor dala cay jañal mbugal bis boobu su dirsiwaatee ci at mu jot nga di ci sant yàlla ci xeetu jaamu yàlla yépp moo xam da ngaa sujjóot ngir sant yàlla moo xam da ngaa woor ngir sant yàlla moo xam da ngaa sarxe ngir sant yàlla moo xam da ngaa jàng alxuraan ngir sant yàlla jaamu yàlla yépp lépp loo ci def ngir sant yàlla su boobaa day am cosaan ci diine ndax yonent bi fekk na yahuud yi ñuy woor tam xarit mu laaj leen ñu ne bis bii ci la yàlla labaloon Firawna ci la muccaloon Muusa ñu di ko woor ngir sant yàlla yonent bi daal di koy woor digle ñu woor ko kon day mel ne kon bisu gàmm yonent bi feeñan ci di xéewal di yërmaande goo xam ne yàlla moo ko wàcce ci mboolem mbindeef yi bis boobu nga di ci sant yàlla ci di fàttaliku siiraam di julli di joxe ñam di sarxe di julli ci moom di wax wane ay jaar-jaaram ngir sante ko yàlla su boobaa kon day am cosaan ci diine lii la Ibnu Hajar wax kon mi ngi noonu kon ndeke bis bu yàlla defaroon nit xéewal wala bis bu yàlla jañal nit safaan ba bis boobu saa yu delsee nga di ko sant nga di ci sant yàlla am na cosaan ci diine kon bu ñu fexee ba li ñu jëf ci gàmm lépp doon sant yàlla tudd yàlla léeg-léeg ñam jàng ay tagg yu ñu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe addiya waxtaan jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo nit ñi waar leen jëme ci yàlla fàttali leen alaxira su boobaa day am cosaan boo demee ci Asuyuti yi nee na bu fekkee gàmmu daal mooy nit ñi dajaloo jàng lu jàpp ne ci alxuraan netti li jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gane àddinaam ak la am ca gane àddinaam ak su loolu weesoo ñu joxe ay bernde bu fekkee loolu daal la nee na ci biddaa yu rafet la bokk nga xam ne ku ko jëf ñu fay la tiyaabo ngir li ci nekk ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñal mbégte ak segaru ci gane àddinaam Asuyuti ne mën na indi cosaan lu wér lu bokkut ak li alxaafis Ibnu Hajar indi te mooy wax gi mu wax ne bis bu la yàlla defal xéewal bis boobu bu delsee ci at mooma nga di ci sant yàlla am na cosaan ci diine ndax yonent bi fekk na waa Madina ñuy woor bisu tam xarit mu laaj leen ñu ne ci la yàlla musale woon Muusa ci la yàlla la ba doon Firawna mi nga xam ne moo nekkoon noonu Muusa kon dañuy sant yàlla ci bis boobu yonent bi saxal loola ne ñun ñoo gën a yey Muusa ci yéen Suyuti nag nee na mën naa indiwaat beneen aslu beneen cosaan bu bokkut ak bii nii te loolu mooy lan te loola mooy Al-Bayhaqi yi moo nettali jël ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nubuwa ñëwee ci moom yàlla yónni ko dafa ngéntiwaat boppam te fekkoon na maamam Abdul Mutalib ngént ko bi mu gane àddina ba am juróom-ñaari fan te ngénte de su ko def ñaari yoon mu ne kon day mel ni lii yonent bi def danoon feeñal ak cant yàlla ci yàlla amal gim ko amal ak def gim ko def mu nekk yërmaane ñeel mbindéef yi kon day mel ni kon danoon feeñal ak
cant ci ganek àddinaam moo tax mu ngéntuwaat boppam. waaye boo demee ci sarxu sunanu ibnu maaja nee na li wér te wóor mooy gàmm daa bokk ci al bidaul xasanatil manduba su fekkee nag munkar amu ca bu fekkee gàmm googu duñ ci def lu sariha tere su boobaa day doon bidaa bu rafet bu ñu sopp. léegi nag mu des beneen muskila mooy dafa borom xam-xam yi dañoo werante am na ñu wax ne bidaa moom yëpp yu ñaaw la bidaa bu rafet amul am na ñu wax ne bidaa dañ ko xaaj ñaari xaaj bidaatun asana ak bidaatun sayya. bidaatun sayya mooy lu wuuteeg alquran ak sunna ak ijma waaye lépp loo xam ne lu ñu def la te yonent bi defu ko woon saxaaba yi defu ko woon tam am cosaan ci diine tamit lu baax loola bidaatun xasana la borom xam-xam yi dañoo werante ci loolu waaye kullu xisbin nag bimaa ladayhim farihuna moo tax ñu ne kon bidaa yi du yëpp mooy masmuma ci lenn ci li borom xam-xam yi wax. bu dee bidaa bu rafet bi nga xam ne moom du amul contradiction ak texte sariha yi te dëppoog ponk diine yi mooy lu mel noonu Saafi wax na ko Al-Hiss ibnu Abdul Salaam wax na ko An-Nabi wax na ko Abi Shaamata wax na ko Ibnu Hajar wax na ko nee ñu lépp luñ sos yonent bi defu ko woon saxaaba yi defuñu ko woon taabi defuñu ko woon te wutuwut ak amul contradiction ak diine loola bid'atun xasana lay bokk. beneen cosaan la mooy ñi def istinbaat ci yonent bi xadis bi ma wax léegi te Buxaari ak Muslim indi ko ne yonent bi daa ñëw fekk waa Madina di woor bisu tam xarit mu laaj leen lan ñu ne ci la yàlla musale woon Musaa ci Firawna ci la yàlla alagoon Firawna may seen noon ñu di ko woor ñu sant yàlla ñu gis ne kon loolu day mel ne kon am na cosaan ci diine mooy kon sañ ngaa jàpp bis boo xam ne yàlla da cay indi woon xéewal nga di ca bis boobu bu del fee nga di ko sant yàlla ñu ne nag ana gan xéewal moo gën a màgg feeñu àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. kon gis nga am na ñoo xam ne ñoom seen gis-gis ci gàmmu mooy bidaa bu rafet la boo xam ne nii mustahabba la donte am na ñoo xam ne nag bidaa bu ñaaw la waaye gis nga Ibnu Hajar al Asqalaani ni mu ko indilee cosaan ci diine waaye gis nga Asuyuti moom itam ni mu ko indilee moom itam cosaan ci diine. boo demee ci Daarul Ifta al Misriya ñoom seen fatwa bi ñu wax mooy gàmm min afdalil ahmali wa ahsamil qurbaat ndax moom mooy feeñal sa mbégte ak sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy cosaanal diine ndax kenn ci yéen yonent bi nee na kenn ci yéen du gëm yàlla gëmam yàlla du mat mukk du yonent bi moo ko gënal ndeyam ak doomam ak nit ñëpp. ak it ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def altine bu jot mu woor ko bañ ko laajee dana yow mun wulitu fii bis bi ci laa judd nga xam ne ko doon woor ngir sant yàlla. addis boobu Muslim netti na ko. docteur Yusuf Al-Xardaawi mi génn àddina démb rek yàlla na yàlla dolli ko yërmande borom xam-xam bu mag la woon moom nee na laa tujudu ayu bid'atin wala ayu dalalatin fi l-ihtifaali bil mawlidi nabi sarif iza ja'alna miladu nabi dikran lil umma bi sirati al-hatira wa shakhsiyati al-azima wa risalatihi al-khalida fa ayu bid'atin wa dalalatin fi hada. nee na gàmm daal bu fekkee ne daal mooy fàttali jaar-jaar yonent bi ak personnalité yonent bi ak mission yonent bi mi nga xam ne moom mission bu sax la nee na loolu kon nu ci bi daal di nekkee loolu la wax moom Yusuf Al-Xardaawi ba tey mi ngi noonu. am na tamit ñu wax ne gàmm moom bu fekkoon ne lu rafet la lu baax la kon mag ñu baax ñi duñ ci jiitu de saxaaba yaag ñooñu duñu ci jiitu de ndax ñoo gënoon a sopp yonent bi sallallahu alayhi ñoo ñu gënoon a warmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. kon yooyu yëpp borom xam-xam yi dañ cee wuute waaw moo tax am na ñoo xam ne bëgg yonent bi daal
du gàmm lañ koy feeñalee bëgg yonent bi mooy topp ay ndigalam bàyyi ay tereem jaar fam doon jaar kon gis nga borom xam-xam yi moom dañ caa werante ci gàmm waaye am na borom xam-xam moom bu ca wax ju am solo yoo xam ni moom wax joo xam ne nii diggu doomu na lool waaw muy borom xam-xam bu mag di ab Mauritanie a Cheikh Dadaw as-Senqiti dane bu ñu ko laajee atteb gàmm dane daal mën naa ñëw ci ñetti façon mi ngi aju daal ci pas-pasu doomu aadama bi ci gàmm ku jàppee gàmm it mel ne korite ak tabaski kooku faqad ibtadaa def na bidaa ku jàppee gàmm fàttaliku xéewal gi sunu borom xéewale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay sant yàlla di delloo yàlla njukkal ci ci jëf ju baax loola noonu luñ digle la loolu sax luñ sàkku la ndax moom kat daana woor bis bi mu gane woon àddina ngir sant yàlla ñetteel ba mooy ku ko jàppee munasabatun li ba'dil umuri mubahat nga xam ne moom liñ ciy def mooy sol ci yére bu bees lekk ci nee na loolu minal umuril jaisa te al bida laa tadxulu fil aadaati wal libaas boroom xam-xam mag boobu moom noonu la ko waxee kon indi na ci ñetti wax yoo xam ni mi ngi aju ci pas-pasu nit ki ci gàmm ku jàpp ne daa nekk feet comme feet Tabaski tam xarit bidaa la ku ko def nag ak fàttaliku gane at yonent bi nga di ci fàttaliku jaar yonent bi di ci sant yàlla ci jëf lu baax nee na loola bu ma soon fii la wax ji daal wax ju digg doomu la waaw kon mbokk yi daa mel ne maa ngi bëgg a guddal kon gis ngeen mi ngi noonu Ibnu Taymiya sax am na lu mu ci indi ci benn téeréem incha allah xam naa foofu la ñuy mujjee boo demee ci iqtidaa siraat al mustaqim fi muxaalafati ashaabil jahim bu Ibnu Taymiya da nga ko fekk mu ne gàmm def ko mawsim tamit lenn ci nit ñi danañ ko def am ci yool bu màgg ngir seen jubluwaay bu rafet ak seen màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xad yafaluhu ba'du naas wa yakunu lahu fihi ajrun azim li xusni xasdihi wa taadimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama mi ngi ci iqtidaa siraat al mustaqim ba tey al imam Abu Saamata cheikhul imam an-Nawawi rahimahullah nee na bokk na ci biddaay yi gën a rafet ci sunu jamono ji li ñuy def at mu jot ci bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àddina di ci saraxe di ci def lu baax di ci feeñal mbégte di ci rafetal jëme ci ñu ñàkk ñi di ci feeñal sunu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ci màggal di sant yàlla ci lu ñu yàlla xéwale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne sunu borom moo ko def rahmatan lil alamin imaamu Saxaawi moom itam loolu la wax doonte ñetti siècle yi jëkk te mooy asalafu saalih ñoom gàmmuñu woon ginnaawam la gàmm am waaye nee dañuy def ci gàmm di ci saraxe di ci jàng jaar yonent bi nee loolu dañu koy def wa yasaru alayhi min barakaatihi kullu fadlin amim ba tey al imam ibnul Jasari moom itam loolu la ci wax nee na moom sax gàmm boo ko defee sun borom dalay musal ci at moomu te da ngay am mbégte wa min xawaasihi annahu amaanun fi dalika al aami wa busra ajilatun bi naylil buxyati wal marami imaamu Suyuti moom itam wax naa ko loolu la ca lim ci waxoon wax naa ko jarul ma di ci jaaraat waaw imaamu Suyuti la ma waxoon jarul ñu fi jaaraat ba tey al imaam Ibnul Hajj moom itam boo demee ci tërëm ba da nga ko fekk nee na lépp luñ doon def ci jaamu yàlla war nañ ko dolli ci bisu fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm lépp luñ doon def ci lu baax war nañ ko yokk ngir sant yàlla ci yàlla
xéwal gu màgg gi mu defal te xéwal yi nag la ci gën a màgg mooy gane feeñu àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dem ci madaxal da nga fekk Ibnul Haaj wax loolu. waaw boo demee ci al imaamu Zeyni ad-Dahlaan da nga fekk mu ne bokk na ci màggal yonent bi am mbégte ci guddi gam gane woon àddina muy guddi gàmm ak di ci jàng nag mawlid bi te mooy téere yi ñu def di ko tàgg di ci wane ay jaar-jaaram. al imaamul Xiraaqi yi moom itam loolu la wax nee na joxe aw ñam togg aw ñam di ko joxe dañu ko sopp ci waxtu wu ne loolu nag waxtu wu ne rawatina nag bu àndee nag ngay wane mbégte ak contentement ci feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru gàmm wi. waaw imaamu alxajar al asqalaani wax naa lam waxoon du jar mu ci jaaraat ba yonent bi ñëwee Madina fekk ñuy woor bisu Tamxarit mu laaj leen ñu ne ci la yàlla labaloon Firawna musal ci Muusa ñu di ko woor ngir sant yàlla moom mu dégg ci ne kon nekk jàpp bis bu yàlla defal ay nit xéewal bis boobu bu del see ñu ci sant yàlla am na cosaan ci diini. waa kay kon gis nga borom xam-xam yi daal ñi ngi noonu yiñ ci wax bari na kon mi ngi noonu moom gàmm ci ñu koy def bidaa bu araam bidaa ñu ko def bidaa bu rafet ak ñu ko wutal cosaan ci diini. kon mbokk yi xam naa mën nañoo yem fii di ñaan yàlla fekkee gàmm gi te rafet nañ ko fekkee te dundalee ko yàlla nañ ko fekkee te rafet nañ ko fekkee te yàlla may ñu dundal ko dundal woo xam ne lépp day jaar yoon ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadil minnati li muxlisin muazzami yàlla nañu yàlla may ñu màggal ko te sellal màggal gi te lépp jaar ci yoon ndax Sëriñ Tuubaa nee na màggal ko ci anam gu def ak sunna daf ñuy wommat jëme àjjana dolli ko xéewal mi ngi ci dundal gàmm gi ñeel képp ku koy dundal te sellal te màggal kon yàlla nañ bokk ci ñooñu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.